أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله النصيحة لعامة المسلمين أن تحبهم جميعا كما قال صلى الله عليه وسلم المؤمن يحب المؤمنين ولا يبغض أحدا منهم mbokki julli ju tedd yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sangay Maam Baay Laay alayhi salaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ndokkeele ci weeru kooru màgg wi nga xam ne guddi gi gën ci guddik laylatul xadr ci la ko sunu boroom dëxëñe boo leen déggee aaya alxuraan yu tedd yooyu nga xam ne moom laa ubbee sama waxtaan jëlee ko ci suuratul Ali Imran ak lenn ci li nga xamante ni mooy jàngale yi Maam Baay Laay alayhi salaam ci ni jullit wala laa biiree mbokkum jullitam comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ni jullit daal day bëgg mbokkum jullitam te du bañ kenn ci ñoom wa kama xaala sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ni xaqiiqatul muumini an yuhibba li axiihil muumin maa yuhibbu li nafsihi nee na jullit piir daal day bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ni laa tabaaxadu bu leen bañante wa taamaru bil xayri diglente leen lu baax wa tanaahu ani charri te ngeen di terente lu bon wa aslihu baynakum bil mahrufi te ngeen doxale ci seen diggante aw yiw wa usikum an taj'alu baynakumul mahabbata Maam Baay Laay nee na ngeen def ci seen diggante mbëggeel fa inna ahlal jannata yatahabbuun ndax waa ajjana day dañoo bëggante wala taj'alu baynakumul adawata wal bahdaa bu leen def ci seen diggante nooneel ak mbañeel antum kuntum ihwanan ndax yéen daal ay mbokk ngeen ihlamu annal mu'mina aquhul mu'mina Maam Baay Laay nee na ngeen xam ne jullit mooy mbokkam kama xaala taala comme ni ko yàlla waxee ci alquran ni innamal mu'minuuna ihwatun fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun ihlamu ayyuhal mu'minuuna Maam Baay Laay nee na ngeen xam ni yéen jullit yi annal mu'mina alifun ma'lufun alayhi jullit daal day tàpp ci mbokki jullitam wa man laa yaalifu ala naas wa laa yaalifu naasu alayhi laa yanzilu nasrullahi alayhi koo xamante ni tàppuwul jëm ci mbokkum jullitam jullit ñi tàppuwuñu jëm ci moom kooku day yërmande yàlla du wàcc ci ñoom ci taalibe